juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé ya man ya doole yag nan ne tay mom fatou rek lay beggé fatou man ci nga xëd kala go fatou ngay yap juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Keuruk jigen ju bax beug jeukeram ak seyam talul lu dul njabot ak jeukeram ci Fatou wul lu dul jam ak lu defar bir keuram waye li xew dal moy jaxase Fatou ñaarel ba fi na bi mu yegg se jeuker gi la jaxaso dugel le do flok ku ko wet ila jël as fim ko teye neex ba mu fokk ni dootul jeex dañ ko liggey wala dafa melni ku ñu njabar koru ñaari jawar yamale molo wa keur Fatou ba déranger wuñ la non yow mom do musa déranger to ki lokoy lañ ndax déranger nañ la ak déranger wuñ la pour lan ki xana du nit man fi nu ma neex la fi duggé mako may sama rak juma bokon lay ak bay ba paré mak mo ñoo defandoo lepp bay li bu ngeen duggé ci bureau di tutal seen bop borom cravate ngeen ak ba déranger wuñ la di sarmé pour lan lolu ay ci bureau way yaang may wacce dé as xamna sama tank tay mom dana la xawa jaaxal ne man bari wuma fi sax luma fi ñew avant may ñew nak wajj nako wajjat ko ñew bima ñew sax neexul bijou waye nak olof ñay dañi so yu xor rek fang ko yaakar rek ngay jubali ma dila xamane nak ma lay tiant sante go xamanteni amna commencement mais amul yamukaay ndax monon nga ubbi sa société nak jël ci sama dom yamo fofu nga dima fayal sama location chaque fin du mois asmi moy fay sama location moy fay sa location keur yow jëmo liggéent sa location bi joggé lutax waxuma ko won yow lutax ma la koy wax yow da nga liggéenté fu paiement bi joggé ok da nga liggéenté dara kon lolo tax nga dirima andima fi pour wër ma ci kanamam toutal ma attention batay kep kuy wër sa jëkkeur safara nga lay xaar motax ren ku yéxu dugg safara do am place VIP ya fay jitu sama yoonu tay bi nak wax deug yalla atu mi mo dugat ci toxi doona ay bi tugu jambour la dem détourner 3 millions lima nakari ba nakari ma 3 millions xamouma fumu ne fumu feñ feñu ci mom feñu ci man mi jabar feñu ci kër gi xawma fumu dugat 3 millions te boma ci dimbali wu ta yalla tax mom dinañ ko tecc ci kasso bi maram ya goré di 3 millions yoy xamulo fumu dugg ci kër gi yow sa neeg bi rido wéré lay ku lako jëndal kula changer porteur lu changer le bop lal hein kula jëndal tapi yow ya oh motax ngay sarmé ki day yag mais di ngeen nobanté mom après koor gi lu ngay comprendre après dama rek mariam wa deug yalla
yow xam nga ni fi lo fi amul dang ko laaju ndax wax deug yalla xamna ni bo demé bu ñew pour wax problème c'est parce que problème bi metti na lool seuss na lool comme ni nga wax tay bijou dafa xey nga ko demal ci sa tonton bi mu ñewé ci la commencé xey mais nit ñi tamit dañoo bokku ndax ku nekk lamu la jila ak lamu la won parce que famille ben la sa su nekk nak sa yo amay soxla yow la ci dan xor musuma ko ci xol mom ndax ci yakal ma ak togn ma la dekk la dernière en date moy sama jour mariage weso ñepp tok gor yep tok mbok yep tok ño xamut ño xam ak ño xamul nga yak fa sama der sosal ma fa inventer ay n'importe quoi man sama bisu tak ñu tok mu sos fa ci sa kanam inventer fu yu fa amut len bu yak sama digënté ak sama koro xawna yak ndax yow amen yow kay eh ba pare nga nangu yow sama jabar fa nga wara wax tay nak mariam ya ko def ah ma fi chérie ayo dio bu patay tassewun ci tuné bi ma sha Allah man de sa ben yaay bu ndaw la gis nga de ma ñew ci kër gi xam nga fina sama cousine la ta xam nga xalé bu sey mom faaw am ku ko jappalé motax nak ma ñew pour jappalé ko té ko ci ax xalé la xamul dara dafa juddu rek sey motax ma ñew diko jappalé waye yeen nit ñewoluma fina kasse yeen ñepp la ñewul kuma ci soxla wala nga am problème lo xamni soxla nga ci sama xalaat wala sama len wo ma nank mu len ma rous ubil na ñepp sama porte man awuma problème deeng nga ma nenne tuti yeewit petti sa kanam gi nak hein suita mama pare dama ndax pare nga jaaw ngay ngang gis nga lu ndaw la la bëgg yéegal seen double jeu yi ngeen di def du jall ak man moto ma yaay té duma sa doom buma ko waxati xaaraan mo leuf indi def ko té ne mu dem sa yoon fina nak ba ngeen xamé ne xalé nga ngeen ko wawon def lo yefu xalé dengam illa khaylallah sama fit bi reccina a séti ko jarul makoy séti ndax yalla dogal na ni avant may ñew ci kër gi lañ jël say dossier tek ko sama lox ci ci yeen lepp faaton ay magatu ko bañu waaw ñu dem ba dik la fi ngeen ñuy fekk nak lenn de dina la ko xamal gis nga fas bu tukki mo la gëna xam dekk bu bari ngon nak bu yegg di eska ngeen yeego eh sa rewone bob ci man mi lay téralé nak man damay rew boba yaang ci bécio ma la gëna rew aller ak retour da nga rek yebañi dina la won yow kan moy kan ci kër gi yow di nga joy ta kenn lu do nay neex gis nga fina sa bay lay jël diko def lo xam diko melni ko yoré coton tigeam di def ni di lokaté katé est ce que yeug nga li ci souf nak ngay mudé wat rejoindre sa nay neex fi ñokoy accaparer té ko suñu wax rew wa wa ko fek xalaté reew ba nak xalé bu reew rek la mëna defanté ki dé ki dé dina defanté mom ci kër jabaata bay bëgg dé wo wayam bi ma mëna bay bu kousu wé ké dafa yabaat wé yalla tay duma la ci xol tay mom la ci xol mo kessé la ci xol ba tax né ta as do ci doma ci xol rek ta yalla tax bu doon ay milliards milliards adina bi yeb bo mako lajoon yow ak sa njabot ma def ko waye tay bu doon 100 francs la sax duma ko ci def jere def merci beaucoup doñ nga ma deglul bu baax limalay wax ki monolul bopam dara ba dima manal dara ya koy ñaan jek me man duma ko ñaan jek li ma duguri na ci genn ak jamak salam na ko genn ci sa bop gaccé yow ki da xalé bi da tay déssaluma dara rasoualam né la yor fim toni lépp lu nékkon ci man ci karo dindi nako mom sét non xalé kan lay xol ku dul bay bi ci kër gi xalé bu rew bi xawma ay da xawma kon yow koko tax ni nga yëkëti sa dënnu gi ni du dafa rew ñak kër sax né déwu timis dina ko won nan la ak nakala xam fim toni nu may def dag xolam fim tol ni nak sa togaay bi moy arrêté yow fina defante dafa jot
djugal woné sa bop gis nga sa dikkat yi takko la pour nga ñëw fi di signé kat tok ci ay neek takkew la lool djugal nga jaagar jaagaré woné yow yaay kan lan la xam nga lan la man tapé duma and ak moma man bëgguma xalé bu amul ciay man dama ragal defet motax xam nga luma bëgg ay glab nga yéggal ko ci kaw acc ko ci kaw sa dikkat na ñëw ndogu sé fi dara sel bul bayyi dara bo mëné ték ben fer ci wét ki sax ték ko fa sen xol di dag defaral ma tay ba mu baax fal nak yo xam nga limay wax ni mënul nek yo est ce que yo yaangi deglu sa bop li ngay wax alaaji mu ñew ndogu fi beru xamuko xamamu lu mu xam ben ndap ñep suku xam nga alaaji lool la xam wa yow mi di seytane mu tak la indi la fi limu soxla bu nekkon ci awam bi du la tak legi nak goor mu bëgg rek la xam wa yow ci li nga bëgg da ci wara dox dëlal mako nga arrêté loko ay digg bokku ndabak bokku lol yëp mu ñëw ci kaw fi ndogo fi mom kassa yeen ñaar tata tet taw ci sax mom no dund ak mom wax ma pour kaw ndaw ci ma xam nak man xalé bi la gisa gurt ba xam nga ni mëw ni mëw dou sté ki xol ma ci bëtt ma ngi yow ñay wax dé ah koku géré na ko ko ñoo Allahji li ngi wax ci mom mënu nekk xolal leneen arrêté sa yi nga né fi lepp mëna né sa jëkkeel di la bëgg nga jël ko tak ko sa ndigg li dima ko defal ni ma koy defal ci biir keur gi sen xol di dag ta duñ ci mën bu ndax mew mën na ne wala mënul ne xana li moy kon ñu activer opération keur zeux ok lool la la wax yow da géréel ba mu baax tay keur gi dama ko bëgg def doom ku ne indi andam fi da de tay bu sey wona ra yëngut wa jugu ñu def commencé jaagat jaagi lan ki way ki war na ma nga jox ñu dem soxla ma dara nga jox ñu dem neewon na la yow ak as du combat man waxon na la ko ah bon waaw baxna genn yo da nga man ci man tous jaga mak lay xaar man nga nan jaga appel taxaw di nelaw sama atu Jom kena fee.